kenn xamu ko parce que mooy def apparence trompeuse. Yu woyof lay sol nuróog nit ñi, di lekk li nit ñi lekk, di naan li nit ñi naan, lii gaar nit ñi di ko gaar. Yow nag nga yaakaar ni nitu yàlla yooyu yëpp waru ko cee fekk. Bu dikkee nga sous-estimer ko, te fekk na léegi-léegi mën naa waxanteeg alxadrat al-aala. Cheikh nag ñi mu am ñëpp ci bii catégorie lañu bokk. Boo leen xoolee ci apparence rek ñu nax la, ndax ñoo koy def nuróoleeg nit ñi ndax bañ rek nit ñi jaamu leen. Ndax am na ñoo xam ne li yàq seen tariqa ci jamono mooy dañoo bokk ci ashabul karamat, wan ko seeni nit gëlëm ba gisatuñu yàlla jaamu leen ñoom, moo tax seen tariqa yàqu. Moo tax Cheikh nag bi mu dikkee loolu la doon bañ, ndax ñu ca bari sax fa ñu njëkk a gaañoo mooy ba ñu amee audience ak yàlla, nitu yàlla yépp gise nañoo yàlla. Audience bi nag yàlla nee na amul demande d'audience, yaay wóolu sa bopp rek dikk. Waaye ñi mu recevoir ñëpp kenn ku ci nekk ba nga génnee, bi la presse bi dogalee di la laaj nu audience ba demee, nga wax la yàlla wax ak yow, ñu ca bari fa lañ leen condamné ba léegi. Am na ci wàllu àdduna ku gisee président de la république booy génn à la sortie du palais, ñu ni la lan nga wax ak moom. Am na fa yoo xam ne nag bis boo ko génnee àdduna tukki. Moo tax Cheikh Abdul Qadir Al Jeylani loolu moo xaw a dugal lu ñagg ci tariqa, ndax daa génn si presse bi laaj ko sa audience nu mu demee, mu wax fa mu jaar ak yàlla te waru ko woon a wax, wax ko ni amri bi amrillah in qultu kun yakun wa kullum bi amrillah fahkum bi qudrati. Looloo indi ñag parce que presse ba dañ ko tasaaree nu mu nekkewul, ñu pénalisé foofu. Waaw, daf ni yàlla may na ma ba tey nee na ndigal bu ma joxee ci mok bu mu joxe benn la. Na muy waxee kun fayakuna it lay waxee kun fayakuna, te loo bëggati yàlla d' accord ci ak yow boo ko jaarale ci man mu d' accord ci. Ñu condamné ko parce que warul woon génn. Cheikh Ahmed Tijani génn audience bi. Ñu dékk ko micro bi laaj ko lu mu wax ak borom bi, mu ne du fiatu min awali l amr ila al hadrati al rahmaniya wa ana gayru mashgulin bi awaidi nnas. Mu ni fa ma jaar laa jaar mag ñoom rek, fa ma dugg rek it laa dugg mag kooka rek jàmm ak jàmm. Nitu yàlla yi seen audience yooyu ñuy def dafa am ahlu daaira, am ahlu diwaan, am ahlu hadara. Maintenant dafa am ñoo xam ni
ci secrétariat général bu xat bu état major ba lañu bokk. Am ñoo xam ni ca cabinet ba lañu bokk, am ñoo xam ni ca conseil des ministres ba lañu bokk. Cheikh Ahmed Tijani nee na léeg-léeg audience bi daan na am du ma am jot ndax yitte man du ma dem sama talibe la yebal Aliou Harazi mooy dem. waaye nee na bu demee ba dikk nag maa koy nettali la fa xew. lu tax parce que Harazim buy dem caméra rek lay doon day filmé mais Cheikh a yor récepteur bi la Harazim di jël moom du xamagum image bi Cheikh a koy jëkk a recevoir ci Harazim Cheikh it nee na léeg-léeg sama maam yonent bi war a présider du am jot am na ko koy remplacer xaw ma nag nee na xaw ma nag waaye lenn di wóor na ma lu jóge ci yonent bi balaa dem fenn dana dem ci yonent yi ba seddi leen ba noppi waaye lu jóge ci yonent yi nag sama loxo bi a koy taw ku jay amati ci ngay soxla looloo tax booy wut sëriñ na nga xam ndax sëriñ bi ngay wut ci ñett yi ban la ndax Cheikhou Taalim la wala Cheikhou Tarbiya la wala Cheikhou Tarbiya ñetti sëriñ am sëriñ bu la mën a jàngal kese dina fexe ba nga am xam-xam ne mënu laa yar ak bu la mën a jàngal man laa yar waaye xamul fu muy jaar ba yéega la ak boo xam ni man na laa jàngal yar la ba nëpp yurbu la sa ilal malaa'il aala alqaadi ma jaxate kala nee na Cheikh Ahmed Tijani Sharif ñett yépp la حوى الشرف العلمي حيث كشفه عن غامضات الحجب في كل مقصد حوى الشرف الديني حيث طريقه طريق ضمان الهاشمي المؤيد حوى الشرف الطيني حيث انتسابه لفاطمة الزهراء بنت محمد neen sëriñ ñu xam-xam ñu ne xam-xama nga yam ca lëb mag ña ca des di tiitaroo yow bu ñu dikkee ci sa ëttu kër xale yaa koy foye ci ëtt ba li ngënt yi tiitaroo ci yeneen turuq yépp boo demee kër Cheikh xale yee koy foye ci ëtt bi moo tax gis nga say fiiw say fiiw boo demee kër Cheikh Alhaj Omar ci jamono jigéen ña buñ daan wal ca biir wanag wa say fiiw la ñuy jàmmantee wal bi ba kër soq bi di mat Cheikh Alhaj Omar di ci dégg moo tax ku tere jigéen ñi ñu jàng tay siir xamuloo li ngay tere lan nee na bu ñaareel bi nee na bu dee ku la war a yar nee na bu la Cheikh raw ndax ki diinem set sell ba bu def tariqa yàlla nangu ko yonent bi nangu ko kooku ku mu yarul keneen du la yar nee na bu dee ku lay yéege bu dee ku lay yéege nee na sëtu yonent doy na te Cheikh sëtu yonent la mu gàtt waaye nag yéegin ya mooy problème bi parce que tariqatu shukru moo am ak tariqatu mujahada
xamuloon ni Cheikh li mu dóoree gàññi cravache dafa bari. Ndax ñu bari bi ñu dikkee tariqatul mujahada la ñu indi, te mooy daw loolu la ba nga bëgg a dee ñu soog a teg ci sa loxo dara. Négem am na ñu lu ñu teg ci sa lox. Walay du wóor kay waaw du wóor ndax kat dégg naa mbokkum séeréer ba mu amee sëriñam lu ne mu di ko ko dajal bés ba moom taliba bi mu feebar te yëg ni day dem. Mu wóolu sëriñ bi ni na ñëw, sëriñ bi ñëw mu tiim ko mu di ko xool mu ni sëriñ bi man damay dem de. Ni ko wax baax na mu ni ko bu ma demee fu ma lay xaar. Laaj na ko nag am na koo xam ne bu la digee yenn yi wax na laa war na la wax koo koy xaar. Ko defee Cheikh nag xam ni jamono metti na te lii responsabilité lii njaboot ku ca war a daw la nga waroon a teral sa njaboot keneen moom tëdd fële di la ko ñàkkuloo di la ko laaj. Am na texe di goo xam ni ku ko teg jàmm rek rey ngo. Cheikh xam ni nag man nañoo defar nit te kenn du ko toskareloo moo tax mu dindi tariqatul mujahada indi tariqatu shukr. Gis nga ku nekk ak sa capacité, gis nga bu jëkkoon bu mbubb gàkkee di nga ca daj lu nekk ci fóot pour gàkk ba dañ te du tax mu dañ. Looloo indi woon tariqatul mujahada. Fóot bàyyi tax coono ba bari. Waaye gis nga léegi bi ay produit xewee ku sa mbubb gàkk rek détachant ngay wuti. C' est une question de minute. Cheikh nag awraat yi mu indi yépp ay détachant la. Boo dugg see suba balaa tisbaar Cheikh man na la détaché rek nga dem ci almalaala. Loolu tax boo seetloo tariqam ak werdam parce que li ci des jarul leen a wax ñi ñi jiitu woon wax nañ leen ku Cheikh juddoog fu mu yaroog fa mu jaar yépp diggante Fassak ak Telmousane ak Jabalu Zabib ak al baladul abyad ak Tunus ak Masr ba dem Ardul Hijaz ak la mu fa def yépp ba ziyaare ci yonent ba ñi fi jaar ñi wax nañ leen loolu ñu bari def nañ ko. Mais li Cheikh def te kenn defu ko moo am solo. Xam nga li ëpp solo mooy Cheikh du nit. Li leen Barham Diop wax ci suuf ci suba ni leen am naa nag ñëwuma woon ci conférence bi waaye bari na ku fi ñëw ci suba ma dégg naa conférence ba jël ci la ma xam yëpp. Ba ca la ca sama papa Maodo wax ak way wa sama mam Abdou Way Barham yëpp ci diggante bi jël naa ko. Ma wax leen ni leen gis nga yokku baax na bañ a xeeb dara it baax. SBN Morshid yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sale clause notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyikoo. SBN Morshid, votre satisfaction est notre fierté.